neko mu fot xolam bu ñuul bi adunam de fa jaro yene yi si je helendo ku ni mundo ku me bi ko ya lan di sak fek wo kinyan bum la yo beli yo beli bu don yow est ce xaral ba tontu laaj bi boy master gem yalla deug moy galaj bi muna met fi neex fa ñu jëm bu mu tar tar ba ngay jaawla leer ak na deug man jom mina ci jamono ay tay do dem duma dem jëf ba nopi na ma tay xolaatal bu doon yow lañ ko def xalaatal yaa ngi ci dundu gu jeex ak gul adunam dafa jaaru yene yi si je helen do ku bi mën do ku me Biko ya lang di sa kafeke wo Kinyan boom la yo beli Yo beli Yo ni yo dine Biko ja pendu fe Seru da feti de La ho mongi le tem Aduna du de kuai Nang ko khan se mo wai Luai di mopa Papa, oui David, gas jar na fi de. Gas, waaw jar na fi don la kaw. Qu'est-ce qu'il t'a dit? Non, rien, hein? À part que daf la laj tamane ko dem ngeen waxula dara ay dama ni on li OK c'est bon mais tata waxula dara parce que j'arrive pas à la joindre dama koy wom ni mako jot te mom d'habitude sou dan ngeen daf may dakhnako je l'ai cherché de chez moi comment dakhnako sama keur fi sama keur la kuma neex mo fi nek Mais papa, d'accord, ce cœur-là, mais tata, yow, yang inquiété ou tu m'aimes? Yow, ban, boko dakhé, fan lay nek? Eh! Occupe-toi de tes oignons. Xam nga bu baax li ma la yëkkat. Sula nakhare, tu vas la rejoindre. Un point, un tiré. En tout cas, papa, tu devais pas faire cela. Eh! Yo da nga dof wala lan Yo ya may wax lu may def yow Mais Kumba mm-hmm. Boy, face à la fête que moi menacé, tu m'as dit que Firi l'a jam. Loi tek ni bay. Boy, Kumba, c'est lima lay wax ni sama beut momako may. Yow lan ngay doul yow? Lan ngay fen? Yow day nga dem ci tourna nda ko expliquer. Ah, OK, yow lolo lu met motax nga ñew yow tam di ndelu. Li jëntu mo la xolal, su jare mo waxat wax di dama koy waxat. Ah bon? Yeen ngeene ay jam ay tretres. War ngeena na bu ni nga to lu melni. Ay ngey mujjé nday fék. Ay dul eh. Ni nga to. Mais bay fa sa kañ la ton gaga. Ak lu waral lolu sax. Am na lu bëlon expliquer la fois passé. Ya ngi bayyi xel bu baax li ma lay wax. Ah yé, ties bobu waw waw. Boy boy mi la fék mu koy menacer diko firil jam. Su mako fék lu won. Dina ko defal bagage non fassa day wéré bay mais nak li lèr ba lèr moy ko man dina passer ci supérieur par la poche non boy yama gëna xam ama man fassa tima ñun ñëpp say litel lañ boy loolu la yalla def yeen ñëpp samay ciokaré ngeen samay lonko ngeen wala ñi nonu mais dafa am luy source ci biir bagage té lol non il faut kuma tek ci loxo day lèr ma tek ci loxo bu lëndum ma tek ci loxo dama li lèr ba lèr moy ko dama ci tek loxo man bro
xolal bayal mu sedd man dina gérer business bi ay fasha tima dina gérer sen action d'accord mais ben affaire ak la lay xamal donc dina passer sur vitesse supérieure bayal lolu xolal game bi nako game al tegal lolu deng mais par ça lepp nice de yeah boy cool hey cool boy Oui. Ni malay def tay da tay da mom nga ma def. Ah mais c'est normal. Ah. Comme yo defa da ngay débarquer sama cœur à l'improvise kay. Tay mané na def reçu pour. Tay def nga mako. Comment tu vas? Ça va, je vais bien, alhamdoulillah, et toi? Ah, si jam. Ça va, alhamdoulillah. Ay ni. Ay nos. Thank you. Alex Khalis. Ah. Yo mi Alex Khalis. Mo parle. Ñew Dakar ba légui. Alex Khalis jaru ci bitu bi pourquoi ça na? Ah mais yo ya nga bitu bakay la la fa def. Ah mais Ah mais man, j'ai entièrement confiance en toi. Mais la confiance n'exclut pas le contrôle, tamit. Ah mais lolu amna mais tamit. Xam nga yoy man mën na yow. Kon donc. C'est normal, c'est yop le contrôle ko rek. Ah wa parna. Tam ni comme li ñu wax rek wote bi Yalla mo gën bu nit. Do bëggon ñu sa sa cœur d'ailleurs. Ah bon? Parce que amna ben sujet bu xaw am importance surtout mën bëggona wax. OK. Ba jam la. Yo xam man mom jam rek lay do. Sopp nak. Mo ci jam lay do. Mais tu vas bien. Ça va. Ah, vas-y. Bon, je voulais parler d'Ibrahim. Hein? Mm-hmm. Non, bah, ayon gis mo ko yeen rek amolé accompagnant amolé rien du tout. Attends, yo ndax nga yeb ñu. Ba hay ba mo wax limay wax ba paré après so yi wax après ki ko dé. Vas-y, vas-y, vas-y. Wa, dama wax mom kérok la parfois passé jaar na YouTube ba ñuy waxtan ci parce que dafa am sama ben copine bu baax bu am diiné bu yaax bu xamantene dal dama koy xol mu nek Ibrahim bu goor ak bu jigeen. Mo bogelen bolé xam nga lool da mani comme yow tamit so hé geussam Ibrahim man ma geussam de l'autre côté peut-être aussi dinañ am niñ bëgg xala fant xam la bëgg xam kañ nga fi nek macro do rek la bëgg xam kañ nga fi nek macro la ma tax nga sopp mais moy ñaaw dé amé dama xamul yow da nga dëjë mariné trop bon da lolo wa nga deug nak mais comme yow mom on est ensemble depuis lycée ba batay ak Ibrahim donc man japp na ni kep nga xamanteni ni indil ngeen ko rek ku bax lay doon en fait fekke na la mona sey jiko yow yi nga yor ku bax lay doon te gem na na yow do and ak ku bon donc y a pas souci je vais essayer de parler avec Ibrahim d'ailleurs mom il devait passer à la maison d'accord donc bu ñewé man dina jema après mo waxtan ak mom man may gérer sen dossier depuis lycée nga xam nañ lool ma dugul sama loxo du bax nga sop trop kon nak xamal nek bayna affaire da solo xodeng inshallah legui disons la nga bëgg agné ma war la yaq tay gatel xam nga yo xam nga sam plan durant tant d'années yu fune dem nañ ko resso bu nek dem nañ ko xamal ma sam plan dama parle pas d'affaire de resso tu es chez moi je bu jeun mu fatte tarek bu tang jeuf bu am bejeuf bu am soul la lay tegal wa ila Mogara Est-ce que do nga def ciabu konku tay dimanche la de Ah War nga def ciabu jaga Yow ko geur Defal defal ciabu jaga Ah Ya ñepp dag ñepp yakuna rek ñu ta dama ra gam ñu ñaay ah sama jank bi xamna ni ñaay naw taw yaay tayen bi wa ay wa ah man de ma ngi leen bëgg def yefin dooyen ta ay wa leen ñu añ ci jam bari na ra sax jam añal mu res ak jam Waaw nak Ah nak mo Taam mom taam yi dara lu ci say Heure bi bu la fekkon ci Dakar bi do tok fi di wax ay kan
yow yay doom ram yow yow dina ra yare yow han su ci ko ci ban bi foko jele bi ngay sis bu da nga ñakkel sa rek di jay dem demlu dama sa morom dina la yar yow imbécile nga rek li nga ko wax ki bu mu sul agn bi ni waye nak baxna assalamu alaykum salam wa ma fi nga def ça va bien ça va bien ay ci jam bay sante ay tey alhamdullilah dama don wone lu yass ñu nek ci souf ñu dama ko yegge fi dañ la jox numéro agence bi ah d'accord tax lu salaam alaykum salaam wa rahmatullah soxna sino de Bismillah joxma fofu sama telephone wallahi ndaysan dama wër ba so wallahi ndaysan wërna fi yépp di nek dafa jafé dé wallahi dafa jafé tuma appartement balang ko am da ngay wër bay bëgg dé wallahi ndaysan mais agence bi dé mom ku bax la mom wax dëgg yalla amul bénn problème wallahi ndaysan wallahi yalla bax mom bok am sa telephone mu duggal la numéro bi bok okay aje wo sa ay appartement sama may ben chambre rek baxna wa ok wa am may ben nek sa bax ok am ben problème wa inshallah legui numéro baangi ni wa voilà xala ma arrêté le quoi arrêté toi Okay, merci beaucoup. Voilà, alors dougalal sama numéro. Légui yow so démé boko wowe jotuloko woma. Ndax appartement bi sama dom momako jëlal da dess na ben nek. Légui su fekente né wo nga ko jotoko wala yoy nonu, légui yow woma après mo tan ak sama dom. Inshallah. Sa ko bu la mané ci nek mu jox lako dénga. Ah lool bu amé dina contane. Lool bu Yalla baxna. Lool bu amé dina sante. Yépp ben lañ. Wallahi ndaysan. Yépp ben lañ. Yo moko bax gamay nuru. Wallahi ndaysan. Inshallah. Yalla baxna kontane yalla yokale amin amin mashallah amin mi ngi non sama numéro bi ni tour bi nan la mama jattu mama jattu bindatal nako wa gay mom ni non wallahi ndaysan yalla yalla barke rek amin yalla rabbi lepp rek amin amin ya rasulullah amin ya rabbi wallahi ndaysan dara dina ko register rek wallahi mi ngi non dina ko register rek mama jattu ha wa mama jattu kontane na don bu assemblé mu jeex mais ndox mom bardo la nga nak yow amo jom setti la amolo may jox lul ay ndox donc teranga du touté nana lek to nopi ya wi ma may djégolo pour la fois passée dama amone empêchement lol motax mu djuma ñew non c'est pas grave comprendre na la bu baax mais en passant jank lu taxone ma wolu la dama bëggul ñu waxtaan Jank ma am goor gu bax go xamantene
xam nga luñ nane homme au vrai sens du terme nak la la wax de mom la la bëgg may mom nga ko bëgg may kan man wa ko lo moy dang fay gis kenen ku dul yow d'accord janki goor la lay wax de xalé bi bo na jantal na fiki na luñuy wax ci goor yépp mi ngi ci waji yow déjà est-ce que ya ngi dégg li ngay wax yow xam nga ni man luma dal lepp goor momako tek tay nga tok fi di ma wax ay jantal nak kirike nak bo nak lu ken xamul ni jaman tan ma relation de amul beugante merci jank suñu vi goor munu ci ñak da am luñuy laaj lo xamanteni goor moñu ko meuna jox fim nekk ni goor bu yaq sa xol goor ñew defal ka point final déjà li ma la wax xana dégg ko yow li fi xew dara umpul ci ba a a z dara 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 légui lo bëgg solution wala bu ko jaré sax ma def ko déjà goor ma tamul bëggante xana man may bëgg bëggante wu ma déjà da nga am manke yow ñeppal sa xol yow lan la jank nak sa bop bi dang ciy def ndox ki dang koy jël par force par a ou par b so jank essa bi mom yang me énervé lo yang me yegg lo ni wa ki nak vraiment kala yalla baxna adna amu solo de wa jank s'il te plaît est-ce que gru ñew ma nga tok rek xol waaj kan ma xol du man xolu ma xana do deg fena de wukuma la yaboy de mais waaji tof la est-ce que mën nañ wax ci lenen li wax ci lenen li sans je suis ébi wax ci lenen dama naka du dal nem ma Mais d'où? Fan. C'est un mal à l'gain. C'est le cher gain. Mais de quoi dans cette terre quoi? Cette terre bien terre c'est gain. Mais n'agio bien mon amour. Y'a aucun talman quoi, du moins non. Ça doit engager, comme quoi faire une demi. Nous signons job bien dans telle. Tu fais pas le moins ligne beaucoup d'ambach. Madame job bien entre quoi du bruit. Mais Jeff, quand vous voulez y aller, nous job. Comme quoi n'agio qui veut le day xam lan lay liggey man leralo goma batay lan lañuy liggey bu fekke garnier la nga dem garnier man bañuma liggey liggey buma am dama koy liggey fune duguna pour am liggey mais wax ma lan lañuy liggey tamit ma meuna xam champion drogue dañ koy jallale naisma bon bi dañ koy doxal benen moy buñu gisee nga yar alal dañuy ñew wax ak yow ci ñek joxo ñuko ñu waccala job bi am ay tanki ginaaw mais gan nopi lew yow num deme ni sa wa yow kuma bet nga yo bi ngay dox sama galé ma yakarone beureude bu cool la mais am affaire drogue ngamay jema nit affaire trafiquant affaire ray nit ak man duma dundou yoyou gis nga man samay wajur dañ ma yar ci yone bu baax te yone bom ñuma yar ci lay aw ba kérok may dé xawma lu bonta duma ko mësa def nan may waxi drogue du wax ngay dama fi mané bul faté ni garcer nga nek légui nak xalis bon jaxna xalis du luñuy liggé luñuy lijeenti la lolou nak mo nax sénégalais yu bari chaque jour dagay nan xaliss du liñuy liggé liñuy lijeenti la sa yo ko lijeenté rek lecc ta man nak bokuma ci ñooñ ta na ñëk tay na muju tay ngay dox sax sama galé bay bu féké ba nga dimbal sa mère di nga wacc ci job yi na nga bax rek ara bo geus am retour di nga dem di nga ñëw nga soxla essayé ni ci simbu di xew way mo beul lu muy gallu quoi